ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene leen a andil kàddu yi soññee waaye kàddu yi dénkaane yu am solo lool yoo xamee ni fii jamono toll jamono laaj na ko. muy kàddu yoo xamee ni day xëcc doomu aadama jëmale ko ci makaarimul axlaaq di tedd gay jikko te ku ne gis na ni Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit yàlla na ko yàlla may fanu gudd lool wa ànd ak wér-gu-yaram fi mu teg makaarimul axlaaq ba bisub ayit mu joxe thème boobu ni nañ ko waxtaane kaddu yi nag bàyyi ko ci borom makaarimul axlaaq di Serigne Abdul Karim Mbacké moom Cheikh Mouhamad al Fadal mi nga xamee ni tey boo deman ba Amérique wala France wala fu la neex ci àddina bi nga bind ab bataaxal kaste ko adressé ko borom makaarimul axlaaq leetar boobu yaakaar naan xel yépp si jëmm jooju si ndindi lay dem muy Serigne Abdou Karim Mbacké makaarimul axlaaq muy kaddu yoo xamee ni lépp ñëpp la lu ne ku ne ma ngi ci kenn ku nekk war na cee am wàll waruñoo yem ci déglu ko waaye dañoo war koo jëfe ndax jëfe gi mooy sunu njëriñ tey mooy sunu njëriñ ëllëg te jëfe geeteem mooy saxal jàmm ak kaaraange ak mucc ci askan wi te moo ñuy xettali tey ak ëllëg ngir bañ a guddal ñu déglu message bu am solo bu ñëw ci jamonoom te Serigne Abdou Karim Mbacké makaarimul axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal def ko. koo xam ne kii jotewut ak yow dara nga ñaaw njort rek di dal ci kawam ànd ak sa morom ngeen di ko puus fu ngeen toll di ko puus ngir bëgg mu daanu ji rek fu muy toroxe waaye nañ ko bàyyi ku ko ci def nañ ko bàyyi ku ko ciy def doo ci am ndam te danga ci am bàkkaar te ëllëg gi ngi ñëw. macha allah. jërëjëf mbokk yi yaakaar naa lii la ñuy doyee kilifa ak diine kaddu yu mel ni itam la ñuy séentu ci képp koo xamee ni bëggal nga askan wi njariñ ndax yàlla li mu dogal ci ab jaam dogal na ko ci moom ba noppi kenn mënu ci dara kon ànd ci dogalub yàlla dafa am solo lool lii Serigne Abdou Karim waxatem ñépp ñoo ci am wàll doore ko ci man mii nga xamee ni may wax jaar ci Serigne Fallou Galas Diatara mii di jàmbaar lool di ko sopp Serigne Abdou Karim Mbacké nga xam ne ni ko Serigne bi waxee rek noonu la ko jotulee yokku ci wàññiwu ci xarfan bi xarfin jaar ci moom ba ci yow mi nga xamee ni yaay déglu waxtaan wi kon ñoo ngi ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacké yàlla may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal lislaam mu liggéey ko di ñaanatam ñun taalibe yi yàlla may ñu wax ji ni ko Serigne bi waxee ñu déggee ko noonu jëfe ko noonu ndax lépp suñu jàmm la tey ak ëllëg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.